wa rafaxnaahu makaanan xaliyan da nga bëgg yokkute ci say bërëbu liggéeyukaay da nga bëgg am ay promotion da nga bëgg sa ay grade yokk wala boog sa bërëbu liggéeyukaay dafa daanu nga bëgg mu yëkkati ko aaya bi lu ama am solo la pour yow muy aayat wa rafaxnaahu makaanan aliyan bokk na ci yoon yi nga xamante ne si mën nga ci jaar pour am yëkkatiku goo xamante ne si gu kawee kawe la ni ngay def mooy ngay faral di sikkar wa rafaxnaahu makaanan aliyan 333 par jour ni nga xamante ne si ni nga koy defee mooy boo xëyee suba balaa ngay génn sa kër nga sikkar wa rafaxnaahu makaanan aliyan 111 111 mooy xadadu kaafi naka noonu it mooy xadadu baat bii di aliyan boo àggee ci sa bërëbu liggéeyukaay nga sikkar wa rafaxnaahu makaanan aliyan 111 ba tey boo wàccee ci sa kër nga sikkaraat wa rafaxnaahu makaanan aliyan 111 bu ko defee mu nekk 333 mu nekk secret bu ama am solo ci aay bii di rafaxnaahu makaanan aliyan loolu képp koo xamante ni si yaa ngi koy faral di def sa bërëbu liggéeyukaay dina jëm kanam naka noonu it danga fa am yokkute te doo deltu ginnaaw mukk lu ama am solo la naka noonu it beneen yoon ngi nii bu am solo lool ci wa rafaxnaahu makaanan aliyan bu mën a dimbali doomu aadama ni nga koy defee mooy da ngay bindlu wa rafaxnaahu makaanan aliyan 634 634 mooy limu xadadu nafsi bi donte que am na ñuy def 635 nga xamante ne si alif ak wa rafaxnaahu bi muy nun bi nga xamante ne si moom moo nekk ci baatu wa rafaxnaahu alif googu dañ ko ciy boole yoon boobu baax na mais yoon bi nga xamante ne si moom moo gën a gaaw mooy nga jël ko ci 634 kon 634 wa rafaxnaahu makaanan aliyan moom ngay bindulu saafara waaye bàyyil xel waaw gi nga xamante ne si moom moo jiitu ci wa rafaxnaahu ci bind bu njëkk bi kase moom ngay yaatal foofu nag fa ngay def sa tur boo ñëwee ci wa rafaxnaahu makaanan aliyan bi nga xamante ne si moom ngay mujjee bind nga yaatalaat waaw gi encore nga def fi sa tur ak aajo bi nga xamante ne si moom nga soxla waaye da ngay bind xaatimu musalasu wilaaya nga dugal ci wa rafaxnaahu makaanan aliyan xawaatim boobu yaa ngi koy bind 9 fois li nga xamante ne si noonu ngay dugale xawaatim bi mooy kër gu njëkk gi di kërub naari yu yaa ngi fay dugal baat bi nga xamante ne si moom mooy baatu wa rafaxnaahu maanaam xarfiyan baat bi yëpp ngay jël nga dugal ko ci kër gi nga xamante ne si mooy kërub naari yu boo ñëwee ci kërub maa yu yaa ngi fay dugal chiffre 56 boo ñëwee ci kërub 3 bi yaa ngi fay dugal baatu xaliyan encore boo ñëwee ci kursi yu yaa ngi dugal 522 nga ñëw ci lawhu yaa ngi dugal chiffre 167 boo ñëwee ci kërub xawaa yu yaa ngi fay dugal 56 encore xawaatim bi du am kasara bu fekkente ne si da nga ko jaar ci 634 boo ñëwee ci xalam nga dugal li nga xamante ne si mooy 467 boo ñëwee ci xarsi nga defaat baatu makaanan kon da ngay gis que ne boo ñëwee ci musallas bi wa rafaxnaahu makaanan aliyan moom mooy nekk ci li nga xamante ne si moom mooy nekk ci kaw li ci des yëpp dafay nekk chiffre boo ñëwee ci xutbu bi nag foofu ngay def sa tur ak aajo bi nga xamante ne si moom nga am nga bind wa rafaxnaahu makaanan aliyan ci ñeenti koñ yi mu sikkar li nga xamante ne si moom mooy xawaatim bi bu ko defee nga boole kook saafara boobu nga xamante ne si moom nga bindoon bàyyi la xel que ne saafara bi yaa ngi koy commencé bisub dimanche ci waxtu sams naka noonu it xawaatim yi juróom-ñeenti xawaatim yépp yaa ngi koy liggéey it ci waxtu sams yi jamono bi nga xamante ne si yaa ngi koy liggéey mën nga taal jaawiya liban sakar wala mustaka boo ci dar day dox incha allah nga jël saafara boobu nga wut xobi caxat xobi déem ak limon boo paree nga boole kook li nga xamante ne si mooy parfum kaafun kaaf saafara boobu moom ngay jël nga sangoo ko juróom-ñeenti fan période bi nga xamante ne si yaa ngi sangoo saafara bi bul fàtte ngay sikkar wa rafaxnaahu makaanan aliyan 634 ngay ñaan sa aajo incha allah bu fekkente ne si yàlla dimbali na la ci diggante bi nga gis sarax nga génnee ko mbir mi dafay daal di dox nu mu gën a gaawe bépp doo nga daara boo xamante ne si yaa ngi liggéey lii nag nga bañ koo liggéey lu baree bari ndax dafay def tajriba ci yow naka noonu nit ki nga xamante ne si daf koy liggéeyal boppam mu moytu di ci passé benn yoon ci at lu am solo la maa ngi lay jaajëfal dig daje benn yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu